xam-xam mooy sabab fa tabaa mu topp sababan xam-xam ba di ko jëfandikoo ak ngóor ga kattan la hatta isa balaxa ba mu jot maghriba shamsi ca sowwaay jant ba duut jantay soyee foofa waaye dafa yëg si suuf si jeex mu mel ni jant bi day dugg wajadaha mu fekk jant ba taxru ba ma ngay soo fii aynin ci seewnde hamiatin bu am ban maanaam a ngi dugg ca dex ga wajada mu fekk indaha foofale xawman aw nit qul naa ñu ne yaasal qarnayni ñii day ñu ngi amuñu diine imma benn an tuaddiba nga bugal leen wa imma benn an tattaxisa nga jàpp fiim ci ñoom xusnan njëkk qaala mu ne amma man dalama ndaal ku tooñ na ba bañ a dugg ci li diine fa safa nuaddibuhu dana ko bugal su ma yuraddu deefi delloo ko ila rabbihi jëm ci borom fa yuaddibuhu mu bugal ko aadaban nukran mbugal moo xam ne mu ñu bañ la wa amma man amana ku nangoo gëm nag wa amila mu jëf saalihan lu yiw fa la wa ñeel na ko jazaaul xusna pay ak njëkk wa sa naqulu dinañ wax la woo ñeel ko min amrinaa ci suñ mbir yusran ak jàppandi su ma tabaa topp mu topp sababan kattan la ak nguur ga tatla ma ngay fenk ala qawmin ci nit ñoo xam ne lam najal defuñ lahum ñeel leen min duniha seen digg ak jant ba sitran benn sutura mooy amuñu yére sax ndax suliseguñ kazalika naka noonu wa qad axatnaa léem nañ bi maa la day la nekk fa xubran ci xam-xam su ma tabaa mu topp sababan kattan la nguur ga hatta isa balaqa ba mu jot bayna saddayni diggante ñaari pom ya diggante ñaari doj ya wajada mu fekk min dunihima ci seen suuf xawman aw nit yoo xam ne kenn déggul seenu làkk laa yakaaduun ñu ngay làkk-làkk yi afghan laa yakaaduuna jegewuñu yafqahuuna di dégg qawlan wax ja qaalu ñu nga naan yaasal qarnayni inna yaajuuja wa maajuuja naka riis muy tataar ak maxuul mufsidoona way yàq lañ fi laa di ci suuf fahal najaal ndax doo ñëw ñu def lakk ñeel la xarjan galak wala ak pay ala an tajaala nga def baynanaa suñu diggante wa baynahum ak ñoom saddan ab pom qaala mu ne maa makkani la saxal na ma ci fii ci rabbi sama borom xayrun moo gën ngeen di ma fay yéen kay faa yi noonu dimbali leen bi quwatin ci kàttan ijal ma def baynakum seen diggante wa baynahum ak ñoom radd man ab pom aatoon yi jox leen ma zubural xadiidi bool day weñ gu ñuul ñu def ko ci taal bi xataa ida sawa ba mu yemale bay na sa dafay ni diggante ñaari koo si doj wa lépp ñu jóor ko weñ gu ñuul ak përëm xaala mu ne an fuqoo wal leen nag ngeen koy wal ba mu tàkk nag xataa ida jaalahu ñu wal ko ba mu jël ko naaran muy safara xaala mu ne atooni jox leen ma nag afrique ma sotti alayhi ci weñ gu ñuul gi doon tàkk ak doj yi xitran nguur de mooy përëm ak xanjar léegi bu woowee nag ba dëgër fa mastataaw duñu man an yasaruhu ñu yéeg ko wa mastataaw duñu man naq ban ci bënn la woo ñeel ko xaala mu ne moom sil qarnayni haza lii rahmatun yërmande la min rabbi mu bàyyi ko ci sama borom moom a xamal xam-xam bi fa isa jaa bu dikkee nag waadu rabbi dëlëb sama borom jaalahu mu def pom boobu dakkan mu yaa ji mokk alxajaasi ne na pom ba léegi mokk na xeer wa sax léegi maase na amatul benn saddu ba amatul léegi ci kaw àddina jeex na ndax jamono ji dafa yàggaay goo xam ne gu jéggi dayo la moo tax mu ne isa jaa waadu rabbi jaalahu mu jël ko dakkan mu yaa ji mokk wa kaane nekk na waadu rabbi dëlëb sama borom xaqan di dëgg bay na loolu mu ñëw ci mujj ak kéefér yowm alqiyaam mu ne wa tarak naa bàyyi nañu baaduhum leen ci ñoom yow may sin keroog yemuuju muy dugg fi baadin ci ñenn ña dama dama yi bu ñu dekkee dañuy duggante kii war kii war kii ñu ngi ko suloon ci kaw kii ci suuf kii ñi ngay warante wa tarak naa baaduhum yow may sin yemuuju fi baadin wa nufiqa waleef fi suuri ci bufta ba fa jaalnaahum ñu mujj leen jamaanaahum ñu boole leen jamaan ak boole ñoom ñëpp ci benn béréb wa aradnaa ñu gaaral jahannama safara yow may sin keroog lil kafirin ardan muy nekk daa ji gaar li ci ne ñi nga xam ne kaana nekkoon na aynum seen bëggat ya fii xitaayin ci muuru an zikri yi wali sama alquran ji wa kaanu nekkoon nañ la yastatiuna duñu mën samaan ci dégg afa xasiba ndax dafa joortu li ci ne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ an yettaxidu ñu jàpp ibaadi yi sama jaam min dooni ñu dun man awliyaa ñuy way méngoo seen mbir inaa ñun yàlla aatadnaa xare nañ jahannam lil kafirin ñi li yéefari nuzulan muy wàccuwaay mu nekk seen bérébu ngan qul waxal ne xaal nu nabbi ukum ndax duma leen solo bil axsarina ñu gën a perte amalan ciy jëf nga ne ko ñan la mu ne lazina mooy ñi nga xam ne dal la réer na saayowum seen jëf fil xayaati dunia ci àddina
wahum ñoom yaxsabuuna ñu ngay jortu ne annahum ñoom yoxsinoona dañuy rafetal sunu an cib liggéey ulaayika ñooñ la dina ñooñ ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati rabbihim ci alquran yi seen borom wa liqaayihi ak dajeg yàlla fa habitat sippeeku na amaalum seen jëf fala nuqiimu duñu taxawal lahum ñeleen yowma alqiyamati wasnan benn màndaxe amuñ benn poids zalika loolu jazaahum moo di seen ak pay jahannamu mooy safara bi ma kaanoo ci la ñu nekkoon bi ma kafaroo ci la ñu weddi wa taxasoo jàppoon nañ ayaat yi sama alquran wa rusuli ak sama yonente yëpp huzuwan mu di lu ñu yejji ndax boo gisee kay ngay dem ci baskil ba di peese da nga am dara waaye ko amul dara kay da ngay romb baskil kon nag la nuqimu lahum yawma alqiyamati waznan lan mooy mujjëg iman mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañ yàlla wa amiloo ñu jëf saalihaati farateeg naafile yi kaana nekk na lahum ñeen leen jannatul firdawsi aljanna ji tudde firdawsi nuzulan muy seen wàccuwaay xaalidina ñu di way beelu fiyaa fafale laa yabxuuna du ñu sàkku an haawalit ko xiwalan genni soppi wala genn watte bàyyi na loolu mu ñëw ci matuk xam-xamu borom bi tabaraka wa taala mu ne qul waxal ne law kaana bu nekkoon albaxru géej midaadan di daa li kalimaati rabbi ci xam-xamu yàlla ñu di ko bindee moom géej ba mu ŋacc la nafida kon dana jeex albaxru géej qabla an tanfada njëkk bay jeexat kalimaatu rabbi xam-xami sama borom walaw jiinaa bu ñu indi woon bi mislihi kem géej yu jëkka yi jeexoon it madadan mu dig dolli bay danañu jeex qul waxal ne innama ana naka man nag basharun bindeef la mislukum comme yéen yooxaa waaye def na wax yu nag ilay jëm ci man ne annama ilaahukum nak seen buur ilaahun buur la waahidun benn la fa man kaana ku nekk na nag yarjoo di yaakaar liqaa rabbihi dajeg boromam fal yaamal na jëf amalan jëf joo xam ne saalihan aji yiw la wala yushrik bu mu bokkaade bi ibadati rabbihi ci jaamuk boromam ahadan kenn صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا واغن فقراءنا أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا وزدنا ولا تنقصنا واعتنا ولا تحرمنا يا رحيم يا رحمن اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والدين اللهم اغفر لنا وأجرنا من النار يا مجير يا مجير اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير اللهم اغفر لحينا وميتنا كبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعصنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله suuratu Maryam makkiyatun loola moo ca gën a wér juróom-ñeent fukki aaya ngi ci ak juróom-ñett li mu nar a wax mooy saxal tawxiid dàqal yàlla moroom ak doom saxal ne dekki am na nettali tuuti ci ay qissa ci Maryam ci Zakariya ci Yaxya mu jeexalee ci ay mashahid yawm alqiyaama ak wax ak ñi nga xam ne dañuy weddi dekki loolu la saar wi nar a wax buur ne kaaf haa yaa ayin saad saar yi am alxuruful mutaqatia saar wi moo ci njëkk wàcc ba muy wàcc nag jibril alayhi salaam ba muy ñëwee daf na yonent bi kaa mu ne ko loolu day xam naa ko mu ne haa yaa mu ne ko xam naa ko
mu ne ayin saad mu ne ko xam naa ko Jibril ne ndaxam man xamaguma ko noonu rek lañ wax ne naa la ko joxe mu ne ko waaye man xam naa ko moo tax baasin yépp ki njëkk a firi alquran ci àddina jël xalimbaam bind ko moo di al imaamul mahali ak al imaamu suyuti imaamul mahali moo firi xaaj kaw bi ba mu jeex moo firi xaaj suuf bi ba mu jeex yàlla dogal mu faatu imaamu suyuti kenn ci ay taalibeem dal di jël xaaj kaw bi firi ko lu ci nekk na ko sëriñ ba doon firee loolu moo tax am na ay baat yu nekk ci suratul an'am boo seetee jalaalay nii Suyuti day wax ne qaalahu cheikhu fi suratil Ghafiri noonu la ko waxe woon foofa kon yii ni ko jalaal firee mooy al imaamul jalil al mahali moo dina yàlla moo xam lu mun a macc loolu loolu moo tax xuruf yépp ñu koy firee noonu ak la ca taawil ya bari bari boobu ci gën a wér li wér daal moo di ne réere gën ko réeree du wàññi ci suñ diine dara ndax bu fekkoon dana wàññi dara day nekk lu jomb yonent bi jóge fii bàyyi fi lu am njariñ ci diine ji wala lu am lor ci réere gi te waxu ko te bi mu fiy jógee waxoon nañu ci waxtu takkusaan ci bési aljuma ci arafat ci atam fukkeel ma ci ajjatul widaa daldi ne allahuma hal ballaghtu allahuma ishad ne mbooloo mi ndax jottali naa liñ ma yónni woon ñu ne waaw mu ne yàlla seede loolu kon lii bokk na ci li mu jagoo moom ak boromam nekkul mbir mu jëm si na ci nun yàlla ne zikru rahmati rabbika tuddëg yërmandey sa borom abdahu jaamam ba zakariya foofu ulama wu nax nee nañ jëfandikoo na fi liraab yu jafe ndax bi mu ne zikru ku ne xam na ne loolu mubtada lay doon wala xabari mubtada buñ xasaf mën nga wax taqdiru haada zikru rahmati rabbika lii turu yërmaandey sa borom la mu di ko tudd abdahu jaamam waaye dikru bu nekkee mubtada wala mu nekk xabari mubtada muñ xasaf itam xam na ne masdar la dakara dikran su fekkee dafay masdar nag masdar léeg-léeg dana jëf-jëfi fiilam bu jëfee jëfi fiilam te fiil ja buy mutaaddi war na am mafuul buy laazim war na am fail rek te kalimatu zikru xam nañ ne mutaaddi la mën ngaa wax ne dakara allahu abdahu mu am fail ak mafuul kon nag gannaaw bu mu nekkee mubtada nekk na masdar def na idaafa jëm ci rahma waaye bi mu koy idaafa it arabiyan mudaafun ilayhi la nekk majruur kooku lafziyan waaye maanawiyan mooy faayil ji mooy faayili zikru waaye dina dagan masdar def idaafa jëm ci faayilam gannaaw bu mu defee idaafa ci faayil ji def idaafa rabbi def idaafa kaaf muy mudaafun ilayhi moo xam ne dafa nekk mudaafa ma itam nekk mudaaf mu jéggi ca kanam doora na sa mafuul muy abda ba mu ko nasabee moom it mu def idaafa jëm ci jeneen damir mu doora indi badalam nag ne zakariya ndax abdu bu fi jógoon booy du tax wax ji yàqu man nga ne zikru rahmati rabbika zakariya kon kooku badal la ndax foog mu nangoo wuutu mubdalu minhum mi te wax ji du yàqu loolu la jëfandikoo ci aaye boobu
mu ne kon lii genn tudd la goo xam ne tuddug yërmande la bu bàyyee ko ci yàlla yàlla di ko tudd ab jaamam bu tudd Zakariya waaye kañ Zakariya ba ñuy séddoo moom lañ séddee woon Mariama ne ab yaram ñu ne ab yaram ci loxoom la war a nekk ndax loola it li ko waraloon moo di ne Zakariya moo doon denc tanti Mariam kon nag bu ko yaree mel na ni baayam la ba mu ñëwee nag fekk Mariam ci biir jàkk ji ma ngi lekk ci waxtu woo xam ne ñam wi muy lekk kenn mënu ko am mu ngi mel ni ñam woo xam ne daal waxtu wi muy ñor du léegi mu ñëw ne ko waaw foo jëlee lii comme nin ko jàngoon ca gannaaw ana la ki haadi mu ne ko huwa min indillah yàlla moo ma ko indil Zakariya xalaat ne man dama jërmeloon aw ma doom ba mage naa wante ndeke waruma naago daal ñaan ba yàgg nga ne du baax naa bàyyi waruma koo def ndax yàlla mi may Mariama lekk ji ci jàkk ji aw ma sikk ci ne yàlla moomu mën na ma may doom mu daldi ñaan nag ba mu ñaanee yàlla tudd ko ngir yërmande ji muy yërëm Zakariya loolu lay wax ne isnaada ba mu wooyee rabbahu borom ni daan ak woote xaf yan guddi aji suufe ndax kuy waxal ku la soriwut doo yëkkati sa baat xaala mu ne ko rabbi yàlla inni man dey waana doye dina al azmu yax bi mi nii ci man léegi samay cër màggat nañ washtaala takkana rasu bopp bi sheyban ci bejaaw walam akkuti nekkuma shaqiyan di aji texeedi bi duaayika ci sag ñaan rabbi yow yàlla way ni man dey xiftu ragal naa almawaliya maanaa ñi donn ma ci jege ñaale ndax ko amul doom say jege ñaale ñoo lay donn te loolu laa ragal min waraayi ci sama gannaaw wa kaanat nekk na imraati sama jabar nag aqiran di aji jërmel fahab li yan nga may ma min ladunka fa yow waliyan doom joo xam ne aji méngoo la samay mbir sama gannaaw yarisu nii muy doon na ma ci deret ji waaye wa yarisu it muy doon na li ma amoon ci baatin min ali yaqub jëlee ko ca famille yaqub wajalhu yan na nga def doom ji rabbi yàlla radiyan mu di ku ñu gërëm ñaanuma doom dong loolu yépp am njàng la ndax ñaan doom dong ñàkkam xel la waaye ñaan doom ju baax loolu moo dem xel waaye bari na bu doom ñëwee indi texee di ci kër ga indil ko baayam indil ko ndeyam ndax bu ñëwee di sàcc bu ñëwee di jubadi daanaka shaqaawa lay indil njaboot gi kon nag ñaan doom amul benn solo waaye ju baax ji jooju lañ war a ñaan moo tax moom ba muy ñaan def ne na nga may doom joo xam ne yarisu nii waaye wa yarisu min ali yaqub wajalhu rabbi radiyan yàlla ne ko yaa Zakariya innaa ñun dey nu bashiruka noo ngi lay bégal bi gulaamin ci gune ismuhu turam yaxya la lam najal musuñoo def la ñeel ko min qablu jiitu tey samiyan turandoor kenn musul tudd noonu yaxya moom moo koy njëkk a tudd moom la tubaab bi di wax Jean mooy yaxya qaala mu ne rabbi yàlla ana yakun fan lay tukkee lii ñeel ma gulaamun doom wa kaanate nekk na imraati sama jabar aqiran di aji jërmel waqad balagtu man jot naa minel kibri ci màggat ittiyan ab dayo qaala mu ne kadalika noonu nga ko déggee rek qaala la ko wax rabbuka sa borom wa huwa may doom ku màggat alaye ci man yàlla hayyinun lu yomb la waqad ba xalaqtuka seetal bindoon naa la min qablu bu yàgg walam takku jóge woon fenn cheyan dara nekkoo woon dara boobu qaala mu ne rabbi yàlla ijaal li defal ma bon ayatan kawtéef bu ma xamee ne nangu nga sama ñaan qaala mu ne te ma santee la ko ayatuka sa kawtéef day allah tukallima mooy na nga toog ñetti fan yoo xam ne doo wax naas ak nit ñi xanaa da ngay tudd yàlla rek dal di woor ci waxu caaxaan salaasa layaalin ñetti guddi saw yeen yu di aji yemoo fa xaraja dal di génn Zakariya ala qawmi yi ci nitam ñi minal mihraabi ci julleekaay ba fa waxaa mu dal di wax yu mu junj ilayhim jëm ci ñoom ne an eey sabihu na ngeen bokk di sabbal ànd ak man bukratan ci lilig wa ashiyan ak ci ngoon ndax loolu moom la ñuy jaamu yàlla mu dal di am doom ji ñëw
dal di nekk yaxya moo tax yaxya ak mariama ay doomi ndey lañu ndax yaayi mariama moom la ulamaaw taarix tuddee xannata moo jur mariama benn jigéenam nag moom xannata moo jur itam yaxya kon moo doon jabari zakariya yaayaa ñëw na yàlla yónni na ko buur ne ko yaa yaxya xuz jàppal alkitaaba téere bi quwatin ànd ak kattan loolu mooy imaan ak farlu waate naaw jox nañ ko moom yaxya alxukma atte ba mu nekk buuru réew ma ndax ma ngi bokk ci yahut bani israil ci zuriyatu binyamin sabiyan ba muy gone lañ ko yónni mu ne loolu day weddi wala fii wax naan balaa nit nekk yonent wala mu nekk waliyu foog mu am ñeen fukki at looloo koy weddi mu ne dee wallaay ak wilaaya kay yàlla mën na koo jox nit fekk àggagut boobu at mu ne gis nga yaxyaa jox nañ ko al xukma sabiyan mbir mu muy gune wa xanaanan mu yaa ji bëgg mu di nekk ku ñu sopp min la dunaa fi ñun wa zakatan mu nekk daa ji sell wa kaana nekkoon ne yaxyaa taqiyan daa ji ragal yàlla wa barran nekk naa ji baaxee it bi waalidayhi ci ñaari way juram wala mu yekkun nekkut yaxyaa jabbaaran daa ji mbaru asiyan ku daa ji mooy yàlla moo tax mu ne wasalaamun jàmm alayhi yàlla nekk ci googu gune yow ma wulida bés ba juree ko wa yow ma yamuutu bés ba ko yahud yay rey muy dee wayu moog baayam wa yow ma yubaasu bés ba def na dekkal leen it xayan ñaa ji dund yan nañ am jàmm yàlla ci boppam bu ñaanalee yaxya ak baayam jàmm tey zakariya ak yaxya yahud yi dàq leen ba ñu laqatu ci lëmu genn garab gu mag ñu jël benn si daggaale leen ak garab ga te ñaan nañ jàmm te yàlla sax moo leen wax ne da leen di jox jàmm kon lan mooy jàmm kon mooy dee ak iman waaye lu nit am te deyaalewu te iman rek boo xam ne amul jàmm moo tax mu ne waskur tuddal fil kitaabi ci téere bii Maryam isin tabasat dawe woon na xisam ba mu génnee min aliya ci ñoñom makaanan ci béréb sharqiyan boo xam ne ca wàllu penku la fattaxadat mu jàpp min doonihim lu leen yées xijaaban kiiraay mu làqatu ca gannaaw jàkk ja ñu ne dafay fóot fa arsal naa ñu yónni ilayha foofale rooxanaa suñu rooxu ga te moo di jibril fa tamassala mu dal di misaal laa ñeel ko basharan comme bindeef sawiyan moo xam ne aji yemoo la jibril ñëwal ko ci melokaanu waxambaane woo xam ne aw toyam la amul benn sikkim xaalat mu ne ko inni man mariama day audu maa ngi muslu bi rahmaani ci yàlla min ka ci yow waa ji in kunta boo nekkee kay taqiyan di aji ragal yàlla am na ñoo ne taqi benn waay la woon bu daan yëkkataan jigéen ñi ba siiw moo tax mu ne in kunta boo nekkee taqiyan di taqi yu moomale looloy pirim ñaareel ma wala taqiyan di aji ragal yàlla xaala mu ne innama ana man day duma kooka man kay rasulu rabbiki yéen tëb sa borom laa li ahaba damaa ñëw ngir may la ki ñeel la xulaaman gu ne zakkiyan gu sell qaalat wax mariama ne kon day njëkkar lay doon ana yakunu fan lay tukkee lii ñeel ma xulaamun gu ne walam yem sas nii te laaluma basharun bindeef walam akkuti nekkuma it baxiyan di aji njaaloo te aw ma jëkkër fu may jëlee doom qaala mu ne ko kazaliki nii nga ko déggee rek qaala la wax ko rabbuki sa borom wa huwa may doom ko amul jëkkër aliye ci man yàlla hayyinun lu yomb la wala naj'aluhu dañoo bëgg a def doom ji ayatan muy kawtéef li naa si ñeel nit ñi wa rahmatan mu nekk di yërmande min naa jóge ci ñun yàlla wa kaane nekk na lii sax jaratun nga ciy discuter nekk na am ran di mbir maqdiyan mu ñu dogal ba sottal jaratun nga ciy wax dara fa hamalathu mu am ba doom ja fantabasat mu génn bi ak doom ja makaanan ci béréb xasiyan bu daa ji sori fa ajaaha dal di ko lorloo dal di ko métti almaxaadu matwa ila jëse naxlati mu dal di jur doom ji ca téye nag ca banqaasu ca dattu tàndarma ba léegi ma nga téye ca ba dattu tàndarma ba dal di jur doom ja xaalat ma nga naan yaa laytani yellante man mittu ma dee qabla haza njëkk a tey amma maa war na dee wuute ko ndax su ma dee woon wa kuntu nekkoon naa ni siyen di ku ñu fàttee man siyen di ku ñu fàttee ndax toog ñu naan mariama nga dëkk ci jàkk ja am na doomi njaaloo loolu xawma fu ma koy nettalee damaa war na dee rek balaa tey foofu nag fa naadaaha woo ko min taatiha doom ji ci suufam ne ko yaay allah tahzani bul tiit ndax yow qad jaala def na rabbuki sa borom taxtaki ci sa suuf sariyan ab sang man nekkuma nitu caaxaan du ma ordinaire léegi looy xamee ne man du ma ordinaire ku wasin dafay xiif
te xam naa ne xiif nga wa huzzi gësamal ilayka jëm ci yow bi jizi naxlati ci dat tàndarma boobule na nga ko yëngal da nga gis léegi tu saaqit mu rotal alayki ci sa kaw rutuban tàndarma ji tooy jan yan mu di kottiteef lu ñu wonte léegi mu tooy xëpp léegi mu daanu ci yow fa kulli lekkal washrabi nga naan wa qarri te ngay sedd nag aynan ci sa bët wala mooy wax xol bu sedd waaye arab moom bët bu sedd lay wax ndax bët mooy gis dara dal di ci bég moo tax mu ne koy seddal ci sa bët nag te toog muñ fay maatara yin na ndéem gis nga minal bashari ci mbindeef yaadan kenn fa quli waxal ne inni man dey nazartu nizar naa sawman koor li rahmaani ñeel yàlla mooy ma jàpp ba man duma waxati toogal fii bu kenn ñëwee ne ko man duma wax falam ukallim duma waxeel yow ma tey in si yeen ko jug nit man xanaa malaaka waaye nit moom tey duma wax ak moom foofu nag faata dikk bi ca moom xawma ñitu mariama ya taxmiluhu ña ngi ko yen bopp rek ñëppay ñëw mariama moon ci jàkk ji jur na mu ne moom fan la gisee góor ñëpp ñëw wër ko xaaloo ña ngi ko naan yaa mariam laqad jiiti yow day indi nga fii tey cheyan mbir moo xam ne fariyan aji yéemu la yaa waxta haarun yow mi nga xam ne yaay mbokkum haaruna indi nga fi ay musiba kat mu ne ulamaaw tafsir nee nañ lu tax ñu ne ko yaa waxta haarun ñu ne haaruna dafa nekkoon koo xam ne ku baax la woon comme nag ku baax la woon kon nag yu ndaw si itam baaxoon moo tax ñu koy niraleeg moom wala boog ñenn ñu ne dee dafa amoon benn frère am bu tuddoon haarun waaye bokkul ak haarun am Musaa mi ñaari prix yooyu yëpp jamtulu na maa kaana nekkulaa booki sa baay imraa saw in sa baay de nekkutoon góor gu bon guy njaaloo wa maa kaana nekkutoon it ummi ki sa yaay bax yéen di aji njaaloo yow nga indi doom ju amul baay fa asharat mariama dal di joxoñ dal di junju mooy mu joxoñ ilay jëm ci doom ji xaalo ñu ne ko yaa ngi ñuy gën a yëjji nag kayfa nukallimu naka la nuy waxee man kaana doom ju nekk na filma di ci laltaay sabiyan mbir ma muy gune xaala mu ne moom gune gi ni man kat abdullahi jaamu yàlla laa ni yéen aataaniye jox na ma yàlla alkitaabab téere mu ànd ak man kooku teel nañ ko yónni ca ba muy door a juddu la ne yàlla jox na ma téere wa jaalani def na ma yàlla nabiyan ma dib yóninta xaarun ñeen fukki at xaarun sax ñaari at wa jaalani def na ma yàlla mubaarakan mu di luñ barkeel ay na maa kuntu fa ma mën a nekk waaw saani dénk na ma yàlla bi salaati ci julli wa zakaati ak azaka maa dumtu feeg sax naa xayyan di aji dund wa barran danaa nekk di aji baaxee bi walidati ci sama benn way jur wu jigéen wi wala mu yejaal nii defuma yàlla jabbaaran may aji mbaru shaqiyan koo xam ne aji texee di la wasalaamu maa ngi ñaanal sama boppa jàmm alayya ci man yow ma wulittu bés ba danaa juddu wa yow ma amootu ak bés ba danaa dee wa yow ma ubaasu ak bés ba def na dekkal ma xayyan muy aji dund